dégg nga loolee Ousmane Sonko wax ñu bëri ne loolee mu woote jàmm muy ne jàmm dañ koy liggéey il faut que mu jóge ci sens ñaari sens yi. dëgg la am na solo lool xam nga bu fekkoon wax ji dañ koo yemale rek ci du ma signé benn yëf boo xamante ne non violence la bu yemee foofu dañ ñaan yii wax jii de rëy na. waaye nag bu ko développé ak ñu jàngat li jàll day mel ne mat naa xoolaat. gis nga ki yor yar bi tey dóor li gën a noppale ci àtte mooy nangu yar bi. ne ko bàyyil sa dóor yi kii dóor nañ ko waaye nag woo kii dóor naan ko yow muñal parce que yow da nga bu ñu lay dóor it da ngaa war a ree mën naa wone ay bëñ waaye nag reetaanut parce que nag yar bi la ñu war a téye ci boppam léegi ñaar ñoo séq yëf yi man damaa jàpp ne fi mu ne même ba ci suñu kilifa diine yi ku ci yàlla may ndogalu nga toog ak Macky Sall li nga ko war a wax da caa bokk donte li ñu koy wax it xëy na war nañ ko wax da caa bokk yi nga xam ne mooy jàll responsabilité bi nga xam ne moom la ci état am ñu duut ci baaraam door a woote jàmm waaye à chaque fois bu fekkee dañuy wax jàmm xale yi génn ci mbedd mi ñu leen di rey nangam ngeen di taal ngeen di kii doomi politiciens yi nekkuñ ci nañu woote jàmm ci réew mi te bu ñuy wax nañu woote jàmm ci réew mi li tax ñu war a li tax ñu war a am jàmm kenn waxu ko li askan wi ñàkk te gisuñ ci seen bopp kenn waxalu leen ko maanaam atte bu jaar ci yoon ak mbir moo xam ne du politique kenn waxalu leen ko bu boobaa dañuy wax jàmm ba déwén waaye loolu du jàmm l'islam jàngalewul loolu nit du tëdd joxe aw loosam ne rendi ma ndax damaa bëgg jàmm loolu du tax a am jàmm ba àdduna sosoo ba léegi ngir jàmm am cim réew day am ñu taxaw jàmmaarloog ñay xañe jàmm ba jàmm am cim réew te nag nit kam fi mu ne bu wàccoon ci penc mi di xeex bañ rey ko ngir mu défendre am réewam dafa sahit kooku dafa dee ci l'islam kuus bu noobul moo ko rey agresseur bu ñëwoon teg la paaka ne la jox ma li sa poos bi wala ma rey la nga jéngu ba mu rey la bu boobaa àjjana nga jëm parce que tey dangaa xeex ngir sa alal yonent bi nee na képp ku ñu rey te sa alal tax àjjana nga jëm képp ku ñu rey te sa diine tax àjjana nga jëm képp ku ñu rey ngir sam réew itam àjjana nga jëm bu fekkente ne li ngay xeexal xeex bu noobul la comme noonu kon nañ bàyyi nañ woote jàmm ak ragal du ko samp jàmm aw fita koy samp jàmm yi am ci àdduna bi yëpp ay dereta tuuru ba jàmm am ci waxin wi ma bëgg a wax nag nañ ko dégg jàmm yi am ci àdduna bi yëpp kilifa gu dëng moo maanaam ñàkk jàmm yi am ci àdduna bi yëpp kilifa gu dëng moo ko indi maanaam kilifa bu dëngee jubadi di joxale ay intérêt ci kaw ay yëf moomu réew mënta am jàmm léegi nag jàmm ji moom la ñëpp bëgg ci élection yii waaye du jàmm ju ñu signé ci këyit jàmm ji ñu bëgg du jàmm ju ñu signé ci këyit wala ay convention wala toog di ko waxtaane ci table jàmm ji mooy kenn ku war a déposé la nga indi ci ay këyit mat nañ la nangul sa dépôt jàmm ji mooy képp ku war a campagne yi war a jaar fii Grand Yoff ak sa mbooloo même boo fi ëppee doole nañ la bàyyi nga jaar fi def sa meeting jàmm ji mooy képp ko war a jot sa carte électeur wate ji nañ la jox sa carte électeur nga dem wate ji jàmm ji mooy ku dem ci média yi di wax na nga wax lu objectif te bàyyi jabolise nit ñi ak di wax loo xam ne du tem bi bu yooyu amee jàmm na ñooyu waaye bu yooyu amul nag maanaam ku mën a wax ne nañ wut jàmm te defuñu yii loolu jur jàmm dana am ñoo xam ne duñ nangu loolu moom am na solo Mbacké Sylla oustaz Maodo dégg naa ci wax yi Mbacké mooy hypocrisie bu ñu ko mënee tuddee noonu mooy maanaam balaa ñoo woote jàmm ak yu ni mel il faut ñu jaarale ko yoon mu war a nekk mu bañ a nekk appel bu hypocrite peut-être confirmer li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko ne jàmm day fekk ne ki nga ko sekkal moom itam mu bëgg a jàmm xam nga man toujours damay faral di fàttali benn wax boo xam ne bi dama koy fàttali nit ñi xam naa fàttewuñ ko sax mais gis nga boo seetloo ba seetlu da ngay jàpp ne sax Macky Sall dafa am problème crypto personnel ak Ousmane Sonko parce que bu leen fàtte ne Ousmane Sonko dafa nekkoon inspection di liggéey bu mucc ayib gis ay failles yoo xam ne lii baaxul jëmalewul réew mi kanam mu koy dénoncé Macky Sall bind kayit ne ko dàq naa la te dàq nga sax nañ ko notifié dafa ñaaw daanaka dañ ko falax rek bind kayit après tardivement sax xuma ci presse bi la ko yi nga xuma nañ ko wane ko dàq nañ la xuma yu demee noonu alors loolu Ousmane Sonko wëlbatiku ber daaray boppam dem wuti mbooloom boppam yàlla dimbali ko ñu fal ko mu nekk député à l'Assemblée nationale ñu xam ne booy bi li mu leen di wax ni mënuñu koo dindi wax fi problème impôt yi wax fi problème ay pétrole kii affaire Aliou Sall bi lépp mu dénoncé ko nekk ba ci pétrole ti nekku ci penc mi bëjëx ñëpp gis ko maanaam loolu mooy coppet na ko ci pëy waaw ñëppet na ko ci pëy Sénégal gépp xam ne Sonko ngi leen di nekk foo xam ne fi mënatuñoo noyyi léegi nag coow li jóg à la limite sax nag dama ko wax naan témoin yooyu tam waaw comprendre naa la léegi nag bi loolu amee noonu Assemblée nationale ak yi mu fa doon génne yëpp ñu koy topp di ko topp ba mu yàgg ay affaire Adji Sarr bii nga xam ne sax waaye ñaari sénégalais yoo xam ne nangam ay affaire Adji Sarr lu ci ay ministère de la justice dem ba ci Assemblée nationale ak ay yu kenn xamul yóbbu ko ba république bi gendarmerie yëpp tab day topp wax ba mu non mais loolu moo tax damay topp ligne bi li tax Ousmane Sonko wax loolu dafa am histoire boobu fokk ñu koy fàtte léegi nag mu ne moom te am na fulla rek Ousmane comme fulla la man du ma ne kenn kaay ci jàmm te yéene woo ma jàmm
koo xam ne ki tey bu la jekkoon mën na laa dóor ci kaso bi xajal ak say bokk buut ay renseignements généraux ñëpp ay topp la ay civil ay ñoo xam ne xamoo fu ñu dëkk nga di la filmer di la def lu nekk dugg ci sa njaboot dem ba nar a tas sa kër ba noppi naan la kaa ñu signé jàmm kon jàppoon ne yow mën na ko porter préjudice au non pas du tout absolument pas du tout d'ailleurs sax waxam ji da koy gën a dimbali parce que ñu ko bëgg moom yéen ñenn waaw xam nga tamit politique ku jëla rek bu la boo nee li Ousmane Sonko wax baaxul ma ne baax na rek donte jeunes yi ko topp bëri nañu te ñi mën a comprendre fa muy waxee bëri wu ñu tamit léegi nag voilà bu fekkee nag ñoom mënuñu ko comprendre kon ñi nga xam ne ñoom ñooy mag te dee ca kaw te war a mën a comprendre ñoom nañ baissé seen discours en tout cas doo nitu jàmm moom daa xew Sénégal te nag li ci ëpp xeetu diaboliser rek la waaye wax ko nit teewul nit ki nekk nitu jàmm ñëpp bëgg jàmm fi mu ne ku fayu ñu ne du nitu jàmm ku wax ñu ne du nitu jàmm ñoom nag dana am côté boo xam ne buñ ci muusee mu baax gis naa Barthélémy Dias wax ko keroog nga baal ma bi ñu koy wax mu ne sax tournée bi mu naroon a def pour yëgle ji investiture yeeg yooyu gannaaw nee nañ du nitu jàmm te loolu day provoquer fitna bàyyi naa ko wuy ji gi ma naroon a ne du ma wuy ji 1er décembre léegi danaa wuy ji parce que ne gannaaw nee nañ su ma wuy ji wut du ma nitu jàmm c'est-à-dire yooyu léeg-léeg lu ñu lay takkal la waaye fi ne boo seetloo saa yu waxee ne nangam nee nañ nangam su ma ko defee du ma nitu jàmm kon léegi def naa nangam dañ ko naan nangam nag lu baree bari ci façon wax yi voilà léegi nag loolu bu ko nit ki toppee mujj gi danañ toog seen kër ñoom duñu campagne moo tax opposition bi maa ngi leen di ñaan nañu wax jàmm nañ jéem a dox jàmm waaye bëgg a doon niti jàmm nag ci aw làmmiñ bu mu leen tax a tàyyel ci li ñuy xeexi parce que boo ko toppee boo taaloon sa oto tey jëm Sandaga mbooloo mi génn ñu ne du nitu jàmm ndax moo provoqué mbooloo mi moo leen génnee askan wi mu génnee ñuy téeli léegi lan lañ bëgg nag léegi ñëpp toog ñii di doxal li ñuy doxal ba ci cëppaandaw ga la amoon amaat wala nangam ku war a génn da ngay génn ñu sécurité la ñëpp am droit génn Abdoulaye Diouf Sarr ni mu amee sañ-sañu di wër Ndakaaru fenn fu ne mu ne fa naam Dramé noonu la Barthélémy Dias amee moom itam fenn fu nekk mu ne fa naam Jóob ak naam Faal wër dëkk bi ne ñëpp nag waaye lan mooy kii day wër kii du wër parce que kii arrangé wu ma nañ bàyyi kenn ku nekk foo bëgg a dem nga dem fa gis nga man damay wax ne li ñuy daj ci maanaam interdit ay manifestation li ci état di dépensé moom maanaam d'accord manifestation te encadré leen loolu moo gën a jig réew mi ci wàllu koom-koom liñ ciy taal ci ay grenades lacrymogènes alkaati yi soj ko ci ñoom da nga leen di mujj yërëm daw bay bëgg a dee dàqante toj ci ay magasin yàq ci pare-brise oto jàmbur encadré woon ña koy def ñu dem def ko moo ëppoon jàmm ci ñoom waaye léegi bu fekkee loolu amul ba pare nga bëgg ne nañu am jàmm loolu du tax amee jàmm du maye jàmm mukk nag waaw ak lu mu ci mënte doon jàmmaa gën ay loolu leer na ak fu boor bu mu mënte féete ñu ñaan jàmm rek moo ëpp solo parce que oustaz daan la dégg ngay wax ay du yem ci bopp borom n'est-ce pas loolu ko yàllaa ko njëkk a wax quand même am na solo oustaz Maodo Faye wattaqu fitnatan laa tusibanna lazina zalamu minkum xaas maanaam Mbàkke xam na ko nu ko fitna yàlla neen ni ngeen moytu fitna nee na ay du yem ci bopp borom n'est-ce pas nee na fitna bu ñëwee ki ko yee da dul yem ci moom donc day law ba téq keneen Adji Sarr mi ak Sonko seen cas bi ñu doon wax diggante ñaari citoyen la yoo xamante ne mënoon na caa yem léegi fukki nit ak ñeent faatu nañ ci am na ci ñu ci seen alal yàqu am na ñoo xamante ne ba nëga ni ñu ngi ci ay jafe-jafe moo ne fitna su ndaw moo ko indi su ndaw si nag xeebuma jëf ji ndaxte man yoruma yoon waaye daal loo xam ne mënees na koo régler te du àgg foofu moo indi loolu lépp